ñongi len di nuyu di len daralat ci sen benen video spécial Ramadan. Gannaaw bi Yalla sunu borom bindé doomu adama wacce ko ci kaw suuf baye wuko ak bopam yunena ay yunent waccina ay téré yunenti bu mujjudi suñu sang bi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam téré bi mujjudi Al-Qur'an nek gidde pour bép doomu adama fess del ak njariñ ak ay njangalé fess del ak ay miracle ci fann bu nek yu woné deugal ni mënul juggé fenn fudul ci Yalla suñu borom yunent yi jitu sallallahu alaihi wasallam kenn ku nek ci ñom mësna def miracle pour convaincre seeni askan mais tay nekul luñu mëna tek bëtt même suñu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jotna def ay miracle yu ni mel mais puisque mo yunent bi muju bi Yalla suñu borom yoon ci ñepp waral Yalla suñu borom jox ko le miracle des miracles muy Al-Qur'anul Karim di lo xamanteni da ngay xol gis lamb dacc mu wër fepp ci aduna bi accessible pour ñepp ay millions doomu adama diko mokal ak diko jang sa suné bimu wacce bobu ak légui tollu ci 1400 ans té dara soppé ko wu ci di gëna deugal li suñu borom wax ni mo koy samal bopam ba taxna amu dara lu melni Al-Qur'an ci kaw suuf dañuy ñew tuti ci historigu Al-Qur'an Al-Qur'an mi ngi wacce ci wéru koor ci guddik Laylatul Qadr ci atu 610 ci calendrier Tubab ci Makka ci Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di jëm jo xamanteni musul jang musul mën bind musul mën lire Al-Qur'an mi ngi wacce ci diru pour 23 ans sar ak souraj ci nek yépp waccando wuñu ben yoon comme niñu topalanté ci téré bi contexte wala situation day ñew aya wala ab sar wacc par exemple ben aya mëna wacc après des jours semaines mois voire même des années benen wala yenen wacc ñew jokku ci motali sar wi par exemple iqra bi nga xamanteni mo ñëk wacc sura khalaq bi mu nek lepp waccul ben yoon 5 premiers ay yi ño ñëk wacc yenen 14 yi dess ñi ngi wacc ci yenen jamono mais aussi amna ay sar yu wacc ben yoon au complet yu ci ëpp di sar yu gatt yi sar bi ñëk wacc au complet moy fatiha mo ubbi téré bi mo ngi am 7 aya gannaaw bi alquran wacce ba mat sekk ci atu 632 teguñu ci lu bari suñu sang bu tedd bi daldi genn aduna ca gannaaw ga ci atu 634 ci khilafa Abu Bakr radiyallahu anhu lañu dajale ñiko mokal ak ñiko jottone bind ñu mol ko def ko téré bi nga di gis tay alquran daldi ñew yem ñepp ci neexay gi rafetayu kaddu yi eloquence bi ci ko xamanteni musul jang musul mën bind musul mën lire ba taxna arab yi ko weddi won ci yoy jamono don ko wowe mom sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ab magicien batay ji amul lu melni mom wala lu ko jégué ci walu literature ci lak bu munti don ñiko don weddi ci yoyu jamono ak ñikoy weddi batay ji mënuñu bind lu ni mel et pourtant alquran defina ñepp mais batay dara ci sura 17 aya 88 mi ngi nan bu nit ak jinne bolo won ngir fexé indi lu melni alquran ji duñu mëna indi lu ni mel donte dañu ca dimbalante ak ci sura 52 aya 33 ak 34 mi ngi wax nan wala dañuy wax nan muhammad sallallahu alaihi wasallam mo fent alquran li am kay modine dañu gëmul su fekke ne liñuy wax mi ngi ci ñom nañu indi lu melni alquran ci sura 4 aya 82 tamit mi ngi wax nan mo nax ñom dañu dul setantal alquran alquran bu jugge won ci kenen kudul yalla faaw ñu gis ca ay juyo ci ay waxam
ci surah 11 aya 13 mu wañ ko ne nañu indi fukki sar yu ni mel mu wañ wat ko ci surah 10 aya 38 ne indi len ben sar wu ni mel te wo len ku len neex ba mu dess yalla mu dimbali len ci lolu ndem ñu deggu ngeen fi mu muju moy te challenge bi ci surah 2 aya 23 ak 24 wax ni bu ngeen amé sikki saka ci liñu wacce ci suñu jambi Muhammad sallallahu alaihi wasallam indi len sar wu ni mel ñaan len nimbal ñi ngeen di jaamu ndegam deug la ci yeen bu ngeen ko deful te du ngeen ko meuna def muku na ngeen ragal safara so xamne mat makoy xambu nit la ak xeer te way wedd ya lañu koy xaro xamna ñi xamul ñi ngi laaj lan mo ci nek lu spécial ba taxna kenn mënul def lu ni mel ba joonu yalla tay ji te du mësa am sax nak réponse bi moy alquran bi lepp spécial lepp yeme ci fann bu nek xana xam ak ñaka xam ba taxna alquran wax sax ni bu ngeen xamul dem len laaj ñi xam alquran day masek jamono ju ñew wala sax mu raw ko jamono day dox bañu découvrir lu bes ñu gis ni alquran defon nako wala waxon nako wala junjoon nako donc nit ku nek ci domaine bi ngay yëngu bo jangé alquran di nga ci gis sa bop di nga xam ni waxi yalla suñu borom la ci nonu lañu leen di jox quelques exemples yu woné né littéralement et mathématiquement alquran mënul juggé fenn fudul ci yalla suñu borom tay jumtu kayu xarala yu yes yi may nañu ñu mëna xam calculer baat bu nekk ñaata la ñew ci biir alquran baatu dunya mi ngi ñew ci alquran 115 fois ku wax aduna ni alakhirah ba taxna baatu alakhirah mom tamit mi ngi ñew 115 fois ci téré bi di alquran baatu malaika nga xamanteni ay mindeef lañ yo xamanteni duñu moy yalla suñu borom mi ngi ñew ci alquran 88 fois baatu shaytan ak gayam dekk ci di moy yalla suñu borom mo ngi ñew ci alquran 88 fois baatu iblis mi ngi ñew ci alquran 11 fois baatu a'uzu laqku ci yalla mo ngi ñew 11 fois khalu di tekki wax nañ mo ngi ñew 332 fois khul di tekki waxal mi ngi ñew 332 fois naka le meuna nekké ci dirup 23 ans alquran indi baatu shahru wer mana mois au singulier 12 fois baatu bis yawm manam jour au singulier 365 fois ci ko xamanteni mënul bind mënul lire mësul jang et pourtant desna ay dizaines de mots ak ay expressions yu ñu mel mais mënuñu lim yépp naka le mëna nekké sura 92 di al-layli di tekki guddii même baat bi ñew tamit ci téré bi 92 fois al-baqara di deuxième sar nek tamit sar bi gëna guddu ci al-qur'an am lu tollu ci 286 aya ci digg bi net manam aya 143 yalla mi ngi wax naan nonu lañu leen défé yeen judit ñi xet wu digg doomu en français ainsi nous avons fait de vous les musulmans la communauté du juste milieu nakala phrase bi meuna ñëwé nek juste au milieu manam ci digg sar wi coïncidence ok ñu xol benen scientifique yi ci aduna bi yépp d'accord nañu ni buñu xaré souf ci ci digg bi fer lañu ci fekk manam fer mo nek ci digg bi alquran nek 114 sar buñu ko xajé ci digg bi manam buñu ko diviser par 2
57 lañuy am ndax xam ngeen 57 ban sar la naka la sar wi tudd al hadid di tekki fer subhanallah est-ce que c'est une autre coïncidence ci ko xamanteni jangul mënul bind mënul lire de kon ci désert arabia 1400 ans ci ginnaw ci dekk bo xamanteni ñi fa jangon ñu neew lañ dañ leen di conté légui ñatt mbir mo mëna am soit ñu d'accord que ni yonent bi moy le plus grand littéraire et mathématicien de tous les temps li yépp dako xalaat calculer ko ci xélam té lolu du lu non islam yi di nangu ñaaral bi moy ñu d'accord ni dafa amone machine bu kenn amul won alors que ñepp xam nañu ni lu dayni montre sax amul won yoyu jamono ñettel bi moy ñu nangu ni alquran du ay kaddom mais ay kaddu borom bu ñu sak la muy allah li ap introduction la as tout le ci lu ñu wara wax yépp ci alquran dinañu gëna yaatal ak yeen ci alquran ak littérature dinañu ñëw aussi ci alquran ak science ci alquran ak histoire ci yeneeni vidéo jangine jëf